jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Sénégal Actu li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek coowal luubal ñaari directeur généraux yi nag daal dinañ leen di teg loxo ñi leen jàpp nekkul ñenn rek lu dul division d'investigation criminelle ñu dippee leen DIC moom nag daal dinay teg loxo rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ancien directeur général bu société bi ñu dippee ESOL ak ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu bees bi nga xamante ne rek ci jaayum carburant lañ doon yëngatu mbir mu nu mel nag dara waralu ko rek lu dul plainte bi nga xamante ne kii di Abdoulaye Diagne nekk directeur général des impôts et domaines nag daal dina leen koy plainte ñu mu leen di toppee nag mooy njuuj njaaj jëmale ko nag ci lu toll ci 1 milliard ci suñu koppar mu nekk bor boo xamante ne rek dañ ko waroon a fay ca trésor public kii di Daouda Gaye ak Mamadou Ba nekk gérant FSOL ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal dinañ leen teg loxo laata rek ñu leen di jébbal nag procureur de la république mbir mu nu mel suñu natangooy l'observateur rek ñoom ñoo ko daal di fësal niki tey ci talaata ji mu ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril ginnaaw audition yi nga xamante ne rek door nañu ko directeur général des impôts et domaines di wóor ci turu Abdoulaye Diagne ma ngay daal di xamle nag ci kanamu policiers yi ne société bi ñu duppee FSOL nga xamante ne rek ki ko diriger nekkul kenn maanaam daal ña koy diriger bari nañ lool ndax kii di Daouda Gaye ak Sékou Fofana nag jot nañu ko diriger waaye nag li nga xamante ne moom moo toll ci 412 millions 264 mille 516 francs yi nga xamante ne rek waroon nañu ko joxe impôt ak lépp loo xamante ne rek droit la te ñu waroon ko verser ci trésor public nag defuñ ci lenn ba tey bu ñu sukkandikoo ci directeur général ma ngay daal di dëggal que ne nag direction bi ci jëmmi boppam rek dafa amoon habitude nag di masla ak gaay waaye nag gis nañ ne rek yooyu leen nit nag xamuñu benn yoon masla wala rek ñu daal di leen yóbbu nag fa mbaxana doone benn kii di Daouda Gaye nag mi nga xamante ne rek dirigé woon na boobule boîte ci atum 2019 jàpp 2020 nag ma ngay daal di xam ne ba mu fay jógee ko rek bàyyi woon na fa bor boo xamante ne rek ci 51 millions de francs CFA la daal di toll waaye nag ginnaaw rek bi nga xamante ne rek kii di Sékou Fofana nag moom moo ko fa daal di wuutu woon ca bopp impôt moom ci jëmi boppam rek borom ma nga toll ci 412 millions 264 mille 516 francs bu dee kii di Mamadou Ba nag nekk directeur général bu société FSOL moom ci jëmi boppam rek jox nañ ko délai fukki fan ngir mu régler bor fiscal bi nga xamante ne rek ci 513 millions 427 mille 617 la daal di toll mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñi yëngatu nag ci wàllum carburant ñoom ñoo ko daal di fësal waaye nag mu mel ni rek jamono ji ki fa nekk daal dañoo topp rek tànk yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa nekkoon di luubal koppar yi mbir mu nu mel nag jamono ji moo di ne nag compte société boobu nag lépp rek la ñu daal di vidé jamono ji am na ay chèques yoo xamante ne rek daal dinañ ko cay nemmeeku te xamuñ rek yooyu les chèques fan la dugg du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar